bari na fa bu baax a baax a baax a baax ñu gën koo xam comme ni ñu koy waxee fii Sénégal nag ni ñu koy utiliser bari na boo dee xool am na ci ñoo xam ne ñu ngi ko tuddi noix de cajou ñu gën ko noix de cajou ñu gën koo ràññee ci turu nasaraan si waaye it fële ca Inde gis nañ ni que li ñu koy importer it bari na trop te boo dee xool 10% ci ay jigéen daanaka dañuy liggéey ci ay usines yoo xamante ni par jour dañ leen di fay ci lu toll ci 3 euros ba 6 euros ca diwaanu Inde waaye bu ñu dellusee aussi fii nga xam ne moom moo di ci Sénégal aussi am na ci ay usines yoo xamante ni amoon na fi ndax amoon na ci usine boo xamante ni en 1990 mi ngi woon fii ci Sénégal ñuy def production ci li nga xamante ni moom moo di wàllum darkase waaye it ba tey am na usine boo xamante ni mu ngi ci booru Sokone nag yaakaar naa ni ci diwaanu Saalum wet googu la fare am na usine yoo xamante ne dañ fay produire li nga xamante ni moom mooy li jëm ci darkase ñu gis ni que lu toll ci 3000 tonnes par an dañ koy exporter li nga xamante ni moom moo di darkase bi toll na ba jamono ji ñuy wax ni mu ngi ci 5000 tonnes ba 6000 tonnes par an kon dañuy gis ni que ci wàllu commercial lu am solo la ci Sénégal ndax boo dee xool ñu ci sóobu bari na torop surtout jigéen ñi nekkee ca Ziguinchor waaye ci yeneen gox yi nga xamante ni fasantewu ko na fii nga xamante ni moom moo di Sénégal boo dee xool tamit ci mbedd yi da ngay gis ni que sunu càmmiñ yu góor yi dañuy faral di ko def ci ay sachet di ko jaay ci yoon yi ci tali bi mu nekk loo xamante ne lu am solo la parce que day soqali li nga xam ne moom moo di économie ci réew ñu gis ni que nag comme ni ko suñu Famanta waxee sànq ba muy dem taux de chômage bi bari na trop Sénégal daanaka liggéey amatu fi kon dañuy gis ni que jàpp ci lii day gën a taw féexal li nga xamante ni moom moo di économie réew mi waaye it ma dellu si tey ci wàllum santé loolu xam naa soxna Ndeye Fatou dinañ ci mën a jàppale tuuti bu ñu gisee ci wàllum santé li nga xamante ni moom moo di darkase am na vitamine C ne ni am na vitamine B B C aussi waaye di ko lekk dina dimbali nit ki ci wàllum bëñam day dimbali nit ki ci wàllu bëñ ak wàllu siiñ en général ñu koy lekk duñu faral di am bëñ buy metti baax na aussi ci wàllu xol ñu amee feebar xol ñu ci bari bu ñu faral di utiliser li nga xamante ni moom moo di darkase ñu gën ko xam ñun ndaamaraas la ñuy wax je pense ñu gën ko xam ci ndaamaraas aussi daf leen di dimbali bu baax a baax waaye day tax deret bi day daw bu baax a baax a baax circulation sanguine bi boo koy lekk day tax day daw bu baax a baax et aussi day dimbali nit ki ci force mu am force daal am force intérieure maanaam am doole mën na tenir lu yàgg kon dañuy gis ni que darkase kon ndeke lu am solo la garab gi nag moo tudd darkase je pense que nga xaar mën naa loolu di nga ma ci dimbali ndax man yooyu ma ci kii bëriwul je pense que garab gi moom moo tudd darkase ñun nag ni ñu faral di ko utiliser di ko waxee ñun ci Sénégal mooy ndaamaraas am na nag li nga xam ne mooy pomme bi mooy ñam bi nga xamante ni moom moo ko wër waaye li ci biir muy saal bi moom mel ni genre gerte nga xamante ne dañ koy lakk di ko def ci ay sachet di ko jaay waaye ba tey li nga xamante ni moom moo di jus bi am na jus bu ci nekk boo xam ne genre huile la dañ ciy faral di defar li nga xam ne moom moo di vinaigre aussi dañ ciy defar li nga xam ne moom moo di beurre et aussi am na benn xeetu kii bu ñuy tere boo xam ne nag dagalu luñ ko ci l'islam aussi dañ ko ci faral di def waaye ñu incité ci li nga xam ne moom moo di prix yi nga xamante ne actuellement moom lañ koy jaay fii ci Sénégal bu fekkee ni que 100 grammes bi la ñu ngi koy jaayee 1100 francs ba ci 950 bu fekkee 250 grammes bi la ñu ngi koy jaayee 2600 ba ci 2350 bu fekkee ni 500 grammes bi la ñu ngi koy jaayee 5080 ba ci 4580 bu fekkee ni 1 kilo bi la mi ngi jar 10 000 ba 9000 soxna Dia darkase yombut de darkase ndeke darkase mbir la de. darkase dafa neex darkase waaye dafa cher dañuy gis ni que daal luñ koy importer luñ koy yóbbu daal extérieur mu ëpp. parce que boo dee xool mën na gën a yomb Sénégal nga yóbbu ko diggante Inde wala États-Unis ñu defar ci ay produits yoo xam ne day ñëw jaar la ko lu gën a cher. kon dañuy gis ni que bu ñu amoon tey ay usines yoo xamante ni day mën a produire. affaire yi comme lu ci mel ne vinaigre yi ñuy soxla ak saabu yi ñu ciy soxla parce que ci wàllu cosmétique dañ ciy defar ay saabu ñuy soxla ak yooyu dina gën a dimbali dina gën a soqali
li nga xamante ni moom moo di réew mi ñu nekk di Sénégal. kon daal comme ni ñu ko waxee rek. noonu daal tey loolu lañu indiloon ci li nga xamante ni moom moo di darkase soxna Jaara man dama jàppoon ni darkase moom da ngay dindi rek daal di lekk après pare sànni ndeke yoo. xamoon ni ci ñuy génne ndaamaraas li ci nekk ci ay njëriñ man mii daan naa ci xeex naa ci ba tàyyi. ndaamaraas moom ci lakk ko. non kii bi nga xam ne da nga ko ci ñeex mi di ragal. moom dafa jaar ci yëfi xale moom. tubaarkàlla bàjjan Ndeye Fatou tey mu indi woon lu am solo. lu am solo man dama bëgg yëfu Afrique. rawatina yëfu Sénégal moi j'aime les produits locaux dégg nga les fruits saisonniers bu am. damay dem jënd loolu laay lekk ba saison boobu fruit boobu raar ma jël beneen. donc c'est très important. gis nga noix de cajou bii li si nekk ci njariñ kenn xamul nu mu toll. malheureusement c'est pas bien accompagné soo demee au sud du pays ay Casamance ay kii par exemple booy dem Banjul nga jaar Kaolack de Kaolack ba Kaarang ba ngay dugg Amdalaay ba dugg biir Banjul dafa bëri. boo xoolee ni ñu koy jaayee fii Dakar sax la gën a cher qu'à l'intérieur du pays parce que dafa dañuy bañ muy yàqu ci seen loxo que ce soit doom bu tooy bi nga xam ne da nga koy witti ci garab bi di ko lekk dafa bari ay vertu doom kii bi nga xamee ne dañ koy toj tamit di ko lakk bu ñu paree toj ko di ko jaay dafa am njëriñ waxuma vitamine yi ci nekk parce que booy lekk darkase sa bët day leer su fekkee ne da nga le tu as la peau sa peau dafay mel comme peau bébé parce que bu ñu ko transformé ba def ko huile de darkase bi c'est boo demee fii rek ci parc de Hann bii man foofu dama ko fay jënd mais gis nga boo ko fa jëndee non seulement lu day nii lan lay jaay mais mën nga ko yor pendant des mois te dafa baax si yaram dalay wan résultat immédiat te loolu ñun ñoo ko moom donc bari na yu mel noonu tey noix de cajou moom moo kii mais njëriñ bi ci nekk malheureusement joxuñu ko gëdd ni ñu koy jaayee tubaab yi di ñu nax ñu koy jël di ko defar transformé ko sonn ci lakk bi saxaar si soo paree nga jaay leen ko à moindre coût di leen ko jaay ñoom bu ñu demee il transforme ça non seulement dañ koy defaraat ci ay sachet ba mu set di ñu ko jaayaat parfois ñu salé ko am na ñu salé boo demee dans les petites surfaces là da nga ko fay fekk yii ñu salé yii ñu kii di ñu ko jaay ñu jëndee 100 francs ñëw jaayee ñu ko 2000 francs te ñun dañ koy ñu on a ce complexe là di dem di ko jëndi alors que mënoon nañu jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk suñu doom yi nekk ci mbedd mi yor ko sachet di daw à travers les voitures ak ñi nga xam ne ñoo nekk cam le long des régions nekk fa di ko jaay donc secteur bu ñu war a kii la parce que vraiment li muy drainer ci alal bëri na li muy drainer ci lu ñu mën a utiliser ñun ci sunu yaram au lieu ñuy dem di jëndi les produits ko darkase dalay leeral huile darkase dalay leeral soo ko jël da ngay xeesal yi ngeen di jënd da ngeen koy bàyyi parce que bu ngeen ko jëlee da ngeen di xees rek parce que day leer dafa am ay effets nucléaires yoo xam ne dalay defar seen yaram y a tellement de vertus macha Allah wax na lu am solo Jaara comme ni soxna Ndeye Fatou wax nii ba tey ndax boo dee xool ci diwaanu Ziguinchor ñoom dañ leen koy jaay ay 750 550 ñoom bu ñu koy ñi produit ñi nga xam ne dañ koy exporté loolu lañ koy jaay ñu ko yóbbu léegi comme ni soxna Ndeye Fatou wax maanaam da ngay jëndee waaw da ngay jaayee nit ki 100 francs mu ñëw produit ko ñëw jaay la ko 2000 francs kon loolu war nañ cee mën a taxaw ndax boo dee xool usine bi nekk fële ca diwaanu Kaolack bi ma waxoon léegi lu toll ci 2500 employés jël lañ leen ci usine bi. ci usine bi ñu ngi fay liggéey kon da ngay gis ne que luy dolli maanaam employé liy xeex ñàkk liggéey ak ñàkk xëy bi ci réew mi kon lu am solo ñu bàyyiwaat ci xel bu baax jërëjëf soxna Idiya ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf Tata Ndeye Fatou yow daal mënoo see ñàkk wax dëgg yàlla. waaw mais beneen yoon da ngay toog de amul yi de waaw beneen yoon moom da ngay toog ndax war ngaa fekkee waxi mag lu am solo la te war nga cee mën a àddu waaw léegi nag kon waxi mag dañ ko war a fekkee macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la bàyyi yitte yi moo ko tënk mi ngi noonu gis ngeen saa su ne soxna Idiya borom léegi di ci marché gi tubaarkàlla day indi lu am solo day dem nag daal di ànd ak Abdoulaye Bousso Maram. boo ci tegee waroo cee boole meew dëgg la. ah daan naa ko dégg de borom santé mais day xanaa ñu teg ci baaraam rek ba mu dellu si ñu daal di ko koy leeral ñoom ñi nekk ci wàllu wér-gu-yaram bi dañuy dem xool yi Abdoulaye Bousso Maram lan la indi tey ci waxi mag. jërëjëf soxna Diarra jërëjëf soxna Idiya ñu ngi sant mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci suba ba léegi di ñu topp niñ ko waxee woon léegi sëñ Fallou la ñuy dellusiwaat
Sëñ Fall dafa am lu am solo lu mu wax loo xam ne dafa bari lu moom la ñuy tëjee dafa bari lu muy yàq te fekk na ñàkk ko bàyyi xel moo waral muy yàq lu toll noonu waaye bala ma ñëw ci loolu Sëñ Fall wax ku ni toll bala ngaa wax ay waxam danga ko bàkk Sëñ Musaa Ka da ko bàkkoon Sëñ Xaadim xam na rim li ñuy wax baxaru ci waykat yi lu mat 15 wala 16 baxaru yi nga xam ne Xalil ibnu Ahmad al Farahidi moo ko génne mu am yeneen i baxar wala yeneen i rim yoo xam ne mag ñi dañ koo sos créé ko ci olof. Sëñ Musaa Ka moo tax mu doon wax naan danaa wëlbati mboolem wayi ni soo daan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan ndeysaan. booba daa romb nit ku yorub seetam rek di taasu ku jiital li ma jiital lu la neex laaj Sëñ Musaa Ka daal di jël loolu ne lii kon sama sang bu baax ba rek a ci jekk xaaral ma tagg ko ci la ci taggee Sëñ Tuubaa naan dama romb ku seetal mun a ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ma seet mbir ma mu jiital jërul aay ngaañ ma faf jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem ba Tuubaa faral jébbalu moo gën torox su boobaa ba xasida gi jeex ndeysaan. léegi nag am na beneen boo xam ne it rim la bu mbër yi daan bàkkoo mbër yi dañ daan bàkk bu njëkk naan yegg naa ba ca biir Kaaba ga bind fag lama lif soog a jóg fi ma jaar ku fa jaar taq ban loolu la Sëñ Musaa Ka jël bàkk ci Sëñ Moodu Mustafaa ba noppi bàkk ci Sëñ Fàllu bu dee Sëñ Fàllu wax na ko ca biir ne ko làmbi diine ji sàjji na tey mbàkke mbaate bu sooy jël ku béer jàggi leen joggi leen jéggi leen yàlla ngeen daane mbër ya ca biir jàggi leen joggi leen jéggi leen yàlla ngeen daane mbër ya ca biir sama ndaamali moo jara kañ daama dàmmee Bawol ak Kajoor ndaamalee jara way jara kañ maa ko kañ ba ni këj yori cuur maa ko kañ ba ni këj yori cuur war na noo ba noppi teg ci ne lenn ci ay sëtam teg leen fii nag. ba noppi Sëñ Abdu Lahat Ka dana fi ñëw Sëñ Abdu Lahat Ka dana fi ñëw waaw wala ñu Sëñ Abdu Lahat Ka mu ñëw ci palaat dégg ak Sëriñ Ka ba noppi Sëñ Musaa Ka ne ko ku ko bañ mbaa la mbéj toj sa bëñ ku ko bañ maa la mbéj toj sa bëñ ku ko mer te nga wéy si gicco ku ko bañ boo demee ci bàmmeel doo fa gis mu nakir ak nakir ku ko bañ boo demee fasiraat doo fa jéggi ne doo am sufeer ku ko bañ naari jël xaali dan mbol de dal doo fa gis ab sufeer noonu la ko waxee ci xasida gi Sëñ Fallu moomu mooy ki nga xam ne dafa dénkoon nit ñi ne leen bu fekkente ne li nga xam ci nit ki nga dégg leen gëm ko daa fekk li nga dégg dala gënal dëgg la nit ki li nga xam ci moom boo ko bàyyee jàpp li nga dégg ci moom daa fekk li nga dégg ci moom dalaa gënal wallaay dëgg la Sëñ Xaadim fii jamono toll ci réew mi léeg-léeg da ngay xam nit di ko gis muy dem ci jàkka ji bu julli jotee mu julli bu kori jotee wala tabaski mu ñëw ci jumaa jullee ndoog nit ñi nga dégg ko muy wax ne jullit la di wax ne jullit yi wax am sax ab sëriñ nga xam ne sëñ diw mooy sëriñam murid la wala tiijaan la wala yooyu ñu xëy suba benn waaye taal internetam diw franc-maçon la yow nga bàyyi jullit gi nga ko gisal dem gëm franc-maçon gi nga dégg ci waaj dëgg la Sénégal réew la moo xam ne dañ fi weddee li ñuy gis di fi gëmee li ñuy dégg dëgg la moo tax Sëñ Fall nañu koo ci gis nag moo xam dara ci nit gis ko muy julli di woor di def li jullit yi def ba noppi mu dégg ci moom leneen gëm ko daa fekk la mu dégg ci moom da koo gënal wallaay wàllay sax loolu nag yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne dafay indi ay jafe-jafe ci société bi te bari na lool bari na ñu ñuy jiiñ franc-maçon ci réew mi ñoo xam ne kenn amu ci preuve te ñoom ñëpp ay jullit lañ ñii ay taalibe lañ. te kon kii man sénégalais bu la umpulee faw mu jëm laa wutal aw tur sénégalais li mu nanguwut mooy umpule la umpule ci li nga nekk dëgg la wala mu umpule ni ngay amee wala mu umpule fa ngay amee su boobaa faaw mu wut lu mu ko tuddee bu fekkente ne nag moom li ngay am day lu mu mënta am li ngay xam day lu mu mënta xam li muy njëkk a def mooy jàpp ne kii moom franc-maçon la moo tax muy xam lii
ñaata nit ci réew mii ñu xam ngay dégg ñu ne franc-maçon lañ te nga leen di gis ci jumaa ji ñu julli di leen gis ñu dem Tuubaa di siyaare ji waaye nit ñi dañuy gëm ne franc-maçon la te kañ koy déggee du leen jox preuve te day xëy rek teg ko ci internet am loolu moo ñuy dal ci lépp moo ñuy dal ci lépp internet bi boo ci duggee da ngay gis ñu baree bari ci nit ñi ay révélation nangam grosse révélation de diw titre yooyu lañ lay titreel te kiy révélé li muy révélé xamu ci dara ñaata nit lañ yàq seen dund ay gor yoo xam ne ci ay révélation ak bëgg lu rëy bëgg a wax lu rëy ak bëgg a wane ne maa am information maay investigateur bi moo tax ngay wax ci nit loo xam ne tey ji loxo day dem gémmiñ am ñu ko ci jàppal ngànt am ñu ko ci bañ te xamuñu ko sax faf nit nag su fekkente ne dalaa bañ te xamul la xamal ne waxtaan na ak sa xarit mbaa ku la jege nit su la bañee te xamul la waxtaan na ak ku la jege kon nit ñi nañuy bàyyi xel loolu bu ko defee ñuy jàpp li ñuy gis te bàyyi li ñuy dégg dëgg yàlla loolu mooy yëfi jullit macha allah kon lii moo newoon wax ji nga xam ne fekk ma bu suñu fal lu wax la dénk ñu ko macha allah ma doon ko indi tey ji amati na solo waaw mi ngi noonu amati na solo borom dëgg yàlla bu Samara dama lay bàyyi rek nga daal di tàggoo ñu daal di tàggatoo kon jërëjëf soxna Jaara xam naa ne ñu ngi tàggu mbokk yëpp di leen jox ab dox daje suba ak jàmm insha allahu taala bu ci yàlla àndee sant sëñ Xaadim sant soxna Idiya gërëm la yow itam ak sëñ Famanta sëñ Famanta ak soxna Ndey Faatu mi nga xam ne jóge nañ fi jox leen dox daje suba ak jàmm insha allahu taala mboolem téléspectateurs yi ñu doon seetaan it ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Modou Mamoun Niang